Diaz nga nekkoon ci Pape Diouf kon leen wax léegi rek. dëgg la bàyyante ngeen liggéeyatoo leen. mais ba tey yéen a affinité yéen ñaar donc mais ñu jékki-jékki nga gis la ci Wally Seck à chaque fois bu dee dem fenn rek. Diaz da lay gis devant de la scène ngay communiquer ak moom en anglais. ba boo xam lu tax bi nga ñëwee nga jël sa choix rek porté ko ci Wally Seck. non wax naa la ko nee naa la Pape Wally Seck dafa génne benn album ay international ay wanna be free laaj benn communication ba nga xamante ne baax na ci tamit ñi nga xamante ne maîtrise wàllu disque d'or wala maîtrise wàllu niveau international jaadu na tamit ma ñëw jàpp ci liggéey bi loolu taxoon ma jàpp ci liggéey mais c'est pas ne man dama ñëw far ci Wally Seck pour dooleel Wally Seck wala dara déedéet dama ñëw jàpp ci produit Wally Seck pour gën ko dooleel mu wër àdduna loolu kese la mais par rapport ak disque d'or bi dañoo benn coow le début coow bu rëy rëy gars yi naan disque d'or mais à la fin dafa mel ne gars yi dañoo war ba xam ni communiquer dafa baaxul wala noonu la ba disque d'or bi gars yi dañ ko tegal ni waaw début bi moom xëj na ni ñu waxee ci disque d'or bi ñenn ñi xamuñu ko quoi te disque d'or dafa dépendre ci wàllu njaay te waa syndicat waa syndicat phonographique ñoom ñooy joxe les syndicats édition phonographique ñoom ñooy joxe wàllu disque d'or léegi nag ñoom disque d'or bi ñuy joxe day sukkandiku ci wàllu njaay 50 000 exemplaires nombre de stream nga def plus de 15 millions stream wala dara quoi genre communication bu leen waroon dérouler pour xamal nit ñi ne basé wul ci mun a way basé wul ci artiste bu siiw basé wul ci artiste bi nekk star dafa basé wul ci jaay rek waaw loolu Wally aussi tamit am na link yi pour parce que Wally afay teelul ci moom nga yaakaar Wally pour lan Wally pour disque d'or bi ñuy wax ci moom non mais teelul parce que tamit am na ñi nga xamante ne ay artistes 25 ans la am 20 ans am ay disque d'or les Nigériens bëri na ci artistes yu ko am disque d'or du teel mën nga génne sax benn single am ci disque d'or sans dépend ci nombre de stream yi lay streamer mais ñu ci bëri dañ naan Wally Seck buy communiquer day communiquer ak ñu ci suuf waaw maanaam pipe la tax parce que bu demee ba ni man amatuma lu muy prouvé Sénégal c'est vrai parce que joué na saadu mag mais ay ñoom disque d'or ne fii ay kuma garu ñu ci bëri am disque d'or mais buy communiquer day mel ne dafa ne moom mooy le number one te Wally amagu disque d'or waaw ni génération moom mooy number one génération mais am na ñoom Sidy Diop ñoo ngi fii waaw noonu ñooñu tey Wally moo leen tey ñoom dañoo bëgg a mel ni Wally wala ñu raw Wally loolu lu tax loolu te ñu bokk ci label di produire waaw mais comme ni Wally waaw mais xam nga du benn Wally tey dafa doon benn produit ba nga xamante ne tey niveau du Sénégal moom mooy jaay ci niveau publicité yi ci niveau concert yi mag yi ci niveau date yu bari yi comprendre nga léegi day am dëkk day am ka nga xamante ne du doon star planétaire mais day doon star national comme tey Wally booy wax ci réew moom mooy star national bi quoi tey booy wax Youssou Ndour mooy star planétaire ki ñëpp xam waaw mais da nga ci boole Sidy parce que tamit bi ñu demee Bercy Wally ñëw na mais Sidy Diop tamit ñëw na waaw mais ba tey bokkul tey par exemple tey si Wally bëgg koo génne ci catégorie Wally non génnuma non du benn Sidy mën a way am talent parce que Wally dafa am 8 albums def 5 scènes biir Europe Sidy Diop mu ngi doog a jël benn scène bu mag biir Europe xam nga tey duñ jël Sidy Diop rek bu koo jaay bu ko yóbbu niveau yoo xam ne eggu fa tamit il faut ñu waxante dëgg yow benn album nga am kii am na plus de 8 albums mais Wally moo ko jiitu ci musique Wally mën na ko jiitu ci musique mais tamit moo tax nit ki li mu lay jiitoo loolu lan lay rawee tey booy xoolee Wally ay Youssou Ndour ñoom Thione Seck ñoom ñooy jiitu Wally moo tax ñu raw ko mais Wally am na ñu ko jiitu ci musique te moo lay raw loolu kan ak kan ngay wax Wally bëri na ñoo xam te mu booyi fii waaw ñoo ko jiitu ci musique waaw mais noonu lay demee moo tax il faut ñu nangu ko ne Wally moo raw musique moo raw Sidy Diop ci niveau de musique non loolu dëgg la loolu moom du dañ mais Sidy Diop am na benn date boo xam te moo ko def Zénith noo gisee événement boobu waaw événement boobu ban avantage la ci mën d'abord bala moo dem ci événement bi nag génne album si def na album waaw xam na def na ko wala def ko mais bala moo génn ci événement bi na def album bala moo dugg ci événement bi na def ay créer ay coow waaw coow yu mu munti doon est-ce que liggéey bi gënul coow li aussi tamit waaw non mais maanaam bés bi mu jël dafa laaj album am répertoire ba pare laaj coow parce que fii loo gis te amul coow yéen sites yi rek ko amul coow doo leen ko jël wala boog boo leen ko jëlee doo leen sawar ci moom parce que nit ñi duñ ko bàyyi xel mais daal laataa moo dem ci Zénith bi na am coow et puis na def performance yu tax tamit yeneen xeet parce que tamit Zénith c'est pas ne sénégalais rek koy feesal malien bi day ñëw beneen xeet day ñëw na def lu tax mën a toucher xeet yooyu pour mën a gagner benn popularité foofu donc loolu mooy méthode de communication bi mu war a def voilà moom mooy mu créer coow bu munti doon comprendre moo xam mu touché Faramareen yi moo xam mu touché keneen ak keneen mais nag créer lu koy may coow lu tax produit boobu mun a jar mais Zénith ni mu toll Sidy mu doon première sortie au niveau international yow tey gëm nga ni mën na ko feesal waaw Sidy mën na ko feesal parce que tamit boo xoolee même bu dul moom ñi mu ko tuddee rek ñooñu mën nañ ci jàpp quoi tey boo xoolee boo tuddee ku mel ni Viviane tuddee Baaba Maal tuddee Youssou Ndour ñooñu xejuñ ci Zénith ñooñu ay waxi Bercy ngay wax mais xejuñ ci Zénith waaw man choix boobu mu def choix bu am solo la beneen affaire rek bu ma doon wax mooy comme que
moo ko Wally frère bi ñuy wootante waroon na ko invité quoi loolu du ci yàq dara parce que day gën a jëmal bësam rek parce que boo gisee yeneen xeet comme Sidiki Diabaté invité na Wally sa frère la invité ko même bu dul ñëw sax boole ko sa liste loolu rafet waaw mais dañu gis tamit Sidi bi ñu ko invité gars yi guerre bu métti amoon ci gars yi di ko tuutal te ñoom ñaar ñëpp Sénégal lañ jógee loolu aussi tamit ek du moo créé coow li waaw noonu loolu bokkul kee invité d'honneur la kii tamit dañ ko invité woon en tant que artiste mu ñëw def playback mais kay dañ ko parrainé woon bokku doon quoi moo tax loolu yéen a koy wax de mais ñoom wax ñu loolu waaw non mais tey boo xoolee par exemple ku ci nekk fi nga génn ci scène bi da nga xam ne kii dañ ko parrainé kii dañ ko invité est-ce que du yéen far yi influenceurs yi aussi tamit yéen a bàyyi seen taxaw dem tafu ci yenn affaires yi bay défendre à chaque fois seen affaire non tafuwuñ ci kenn de mais xam nga Sénégal dafa naqaree wax dëgg mais lu logique la ñuy wax rek tey par exemple duñ la invité tey ñu génnee la ci suuf fii yow ñu jaare la ci porte bi ma lay tëkkale duñ benn parce que bokkul Wally moom fekk duñ ko tëkkaleeg Youssou Ndour mais buñ ko tëkkaleeg Wally comprendre nga noonu la demee quoi parce que tamit il faut ñuy wax dëgg gi quoi xam nga tamit am na la nga xam boo ko naree def rek da ngay dem ba doon yow naafiq wala dara nangul naa la ko parce que Wally nga porté sa choix mais à part Wally comme jël nga teg ko ci kaw kan nga gis koo xamante ni mën na relever le défi à part Wally à part tey non Viviane ngay wax après Viviane moo devancé waaw moo devancé waaw loolu dëgg la loolu nangu naa ko du benn quoi d'accord donc après Wally Seck laa la wax après Wally Seck gis naa Sidi Diop vraiment Sidi Diop vraiment bokk na ci xale yi am ëpp talent daal ci xale yi ci après Wally mais lan mooy forum Sidi Diop li forum mooy mën a way léegi lan la war a yokk waaw li mu war a yokk bokk na ci staff bokk na ci staff conseil bokk na ci label waaw mais label ak sa staff bokkul ñu bëri dañuy jaawale loolu il faut Sénégal yi foofu mu leer parce que label bi production la res mais am na entourage ba nga xamante ni yaa ngi ñoom yenay ànd yenay nekk label bi chaque jour say fréquenté parce que Matar Diop du moroom Sidi Diop ba koy fréquenté mais dem nit ñi nga xamante ñooy sa équipe yow tey ñi ngay tourner ak ñi ngay àndal après boo tourné du benn mais am na ñu baax am na ay ñoom barito wala waaw non xam nga tey par exemple bu ma sa dugg foofu parce que bu ma duggee foofu damay indi ay détails mais borom xam-xam laa soxla quoi parce que loolu dafa baax mu jege artiste barito da nga jàpp ne amul xam-xam non barito benn genre supporteru Sidi Diop la rek benn genre fansam la bëgg ko di ko jàppale barito tamit ku baax la parfois bëggam ci Sidi Diop moo koy yóbbu sax ba muy wax yenn kàllaama yi te dafa bëgg défendre artiste am mais daal soxla na Sidi Diop muy ànd ak ay borom xam-xam waaw même ñu ko ëpp niveau dina ci baax parce que dina am benn conseil boo xam ne dina ko koy dimbalee loolu baax na ci quoi mais ñi naan Wally Seck daf la jënd daf la jox les moyens à chaque fois Wally lu mu def sur le coup ñëpp yow la ñuy daw seetaani waaw am na ñu ma wax loolu dama ko for ci yooyu béy te Wally daf la jox dara moo tax à chaque fois nga ne ci ginnaam di ko défendre musuma jox dërëm Wally Seck musuma jox dërëm c'est sûr musuma jox dërëm Wally musuma ko lekkal dërëm yaa ngi communiqué ci moom est-ce que comme problème bi la dal Pape Diouf du la dal ci moom waaw mais xam nga tey Pape Diouf dara daluma ci moom l'essentiel mooy dama doon wane ay affaire am di wax ci moom comprendre nga dem ba sentir di wax ci Wally mun naa xëy sentir wax ci Sidi Diop waaw maa moom sama bopp de fi may tëdd kenn fay ko de mun naa xëy jël sama choix di wax ci Sidi Diop mbaa ma jël ma porté sama choix di wax ci Momo Dieng mbaa ci Alpha Dieng mbaa keneen ak keneen parce que sama liggéey laay def quoi. d'accord waaw mais kenn fayuma ci kenn jëluma ci jox ma la nga xamante ne damay wax ci yow. kenn musuma jënd. kenn musuma fay na ma yàqal diw wala waxal ci diw. d'après sorties yi ngay def yëpp ci Wally Seck di ko defar mosul yëkkati benn somme sax. dara juste rek gis ne liggéeyam dafa war a dox ma ñëw teg ci sama loxo pour mu dox. loolu kese la mais du dërëm. mais sa dugg ci Wally Seck ba xam yomb na. xam nga ni lay gisee nga koy jege te ku ne xam na ni foofu dafa metti mais gis nañ rapproche bi ngeen am yi ñaar proche bi ngeen am. day wax di la jox nga defal ko dellu fu mu ne gis ne la jaar ba di la way sax. fu mu jaar. waaw xam nga tey dama doon def ay vidéo yu bari di wax ci moom. yàgg na koo suivre moom. mais tey ki ko njëkk a jël sama vidéo envoyé ko. Idali la. Idali moo jël sama vidéo envoyé ko. waaw Wally répondre ko. na ko Diaz yii dama koy suivre damay naan su lay affaire am. comprendre nga Idali moo njëkk a jël sama vidéo envoyé ko dama koy gërëmee loolu quoi. travers ci moom la jaar et puis ma ñëw ci réew mi di dem soirée yu bari. mais premier jour bi ma demee soirée Wally ni ma accueillir ak ni mu waxee ak man. ba pare ne maa ngi gis liggéey bi Idali moo koy envoyé ñëwal jàpp ci liggéey bi. Wally moo la en personne. waaw léegi nag looloo tax ma gën a sóobu ñëw di gën a jàpp tombek nag album international bi génn ma gis benn façon de communication ba nga xamante ne mun naa cee yokk ma dugg ci laa commencé di ci communiquer. mais kenn jox ma artistes yi Sénégal kenn joxuma ci dërëm. kenn mosut a toog ma toog mu yëkkati somme bu bari teg ko sama. mais est-ce que tamit jaar dafa ñu indaale xaalis bëgg a jàppale musique. non du loolu sax indiwuma xaalis mais indi naa xam-xam quoi.
indiwuma xaalis mais indi naa xam-xam. te est-ce que foogu ne ay milliards ngeen ba tax du la jox. waaw mais xam nga tey nit ki parfois du la wax boppam quoi nit ki yaay xool rek xam ne nit ki yelloo na lii. ci liggéeyam nga defal ko. mais du nit ki moo la koy ñaan parce que xam ne am mënuñu ñaan quoi comprendre nga am mënuñu ñaan et puis ci professionnalisme la ñuy dox. doo gis sax doo gis may gaaruwaale doo gis may communiquer ci leneen lu dul musique doo gis sax may taf nit di ko wax lu ma ko war ta wax comprendre nga sama job yëpp ci musique la comprendre nga sama job yëpp ci musique la waaw noonu la demee quoi mais gisagul la tamit ci gouvernement bi parce que Omaro la porte-parole def na gouvernement am tey peut-être dinañ xaar Jazz ñu gis la ci gouvernement bi waaw non man moom maa la ko wax kenn tënku ma kenn tegul big nga teg man du ma comme sénégalais yi nga xamante ne dañuy xëy gis leen fii suba ñu gis leen fay ñu naan dañoo war man nekkuma foofu de man xam fan laa nekk nga teg big ne Jazz dama bëgg label bi ñu signé ñu liggéey bu boobaa man dinaa far gi ma war a far mais man du ma sénégalais yooyu xëy dem ci diw ñu gis la fii ñu ne suba da ngaa war man nekkuma foofu quoi. donc li ma mën a dégg waaw mooy faroo ci Wally bokkoo Faramareen sa liggéey rek ngay def non man du ma Faramareen man je suis chroniqueur ba nga xamante ne ku toog ak man ne ma damay liggéey ak yow ci wàllu chronique ma liggéey ak yow. dafa moom contrat. waaw. mais tey gouvernement bi tey bu la doon jox tey loo fay laaj. waaw bu ma tey par exemple bu ñu toogoon ma toog waaw dégg naa sa xarit la nag. waaw non Omaro sama waay dañuy déggante tout le temps. nit ku baax la nag. waaw su ma amee lu may xalaat wala lu may wax dama ciy waxtaan ak moom comprendre nga. su ma nit la quoi et puis nit ku yaatu la média bi yëpp xam nañ ko quoi. mais tey su fekkoon ne tey dañ may jox poste bu may gérer. mun nañ ma jox conseil. wala ñu jox ma chroniqueur. point. Omaro dina dégg loolu. waaw dana woote ne conseil des ministres defe naa dina. waaw loolu mu même bu ko Omaro def bu ko keneen defee dama koy liggéeyal parce que man liggéey laa fi nekk pour musique Sénégal jëm kanam. muy label ak muy ku munti doon. d'accord Jazz balaa ñuy tëj émission bi. waaw dama bëggoon tey nga décrire ma. Wally Seck. waaw comme su ko doon ngay def rek. waaw dafa parfois naan seen mbokk la Jazz Pro gaañ nag tey Wally Ballago Seck démb ci guddi dafa tëgg fu ci mel ni place de l'Obélisque def fa benn concert bu am solo concert bi ñu bëri ñu ngi naan. ma bëgg xam ba tey yow Pape Diouf d'après liggéey bi nga xam doon ngeen ko def ngeen séparé wu ba tey yéen a ngi garder le contact yéen a ngi waxtaan wala yéen a ngi gisante. non maa moom liggéeyuñu. xam nga liggéey mooy non maanaam dama doon dem soirée rek parfois ma jàpp ci image yi monté wax ci moom li mu def. mais xam nga parfois ñun suñu artistes yi xamuñu loolu. yow chronique bi may def nii. man artiste sénégalais xamuñu ko parce que joxoon ma gëdd bi ci war. xamuñu ko quoi. tey par exemple man am ma vision comme niveau du Sénégal man niveau du États-Unis laay gisee wala nigérien yi comprendre nga. artiste boo ci gis muy Davido muy Chris Daniel muy keneen ak keneen dañuy am chroniqueur. tey dem dégg na kese moo fi dégg laa ngi yow tamit. waaw non maanaam du kese moo ko fi dégg de mais dafa am la nga xamante ne artiste yu bëri amuñu ko Wally dégg na façon làkk yu ne et puis Wally jabu Wally international la maanaam ci style am quoi ci comportement boo xoolee Sénégal fii tey woykat yi fii bu fekkee musique ni muy demee amul benn musicien bu koy doxe bu dul Wally mooy benn ñeme coow ñeme ay affaire dugg ci ay bagages comprendre nga ci ay coow ak yu kenn xamul yooyu noonu day daam lu muy yóbbul artiste bi loolu tax ñu naan star. mais est-ce que en général fi du la yàqal tamit bu fekkee da nga bëgg coow loolu nag am ñu dégg la ci genre aussi tamit parce que sa waaj tamit ci li muy dugg dafa doy war ci lu ne la koy tudd. waaw non musique moo baaxoo coow rek amul benn musique